voilà amis chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalal jàmm fii ci bi Actumedia SN comme ni ñu koy defee à chaque fois di leen toppal actualité yi en temps réel di ci dalal itam ñoo xamante ni dinañ ci mën a débattre ak ñoom tey nag ñu feggoo ak ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy suñu ay naataango muy waa Senbuzz tey nag ñu fas yéene dalal waxtaan ak ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté Sénégal muy suñu papa Khadim Samb di communicateur traditionnel fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëri dañ waxtaan moom ci actualité mais dañuy ñëw ci li nga xamante ni rek moom mooy làmb balaa ñoo xuus na dañ koy nuyu bu baax a baax papa ñu ngi lay ziar di kontaan ci dalal bi ñu dalal bàyyi la nga nuyoog suñu ay internautes. jërëjëf Fat Bintou noo ngi sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di tuubal yàlla di sant suñuy waajur di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di balu réew mi yépp àq di bal ñépp àq di leen balu àq yéen Actumedia ak waa Senbuzz ci xaar bu yàgg bi ngeen ma xaar maa ngi leen ciy jéggalu di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Actumedia ak Senbuzz à travers de Sénégal ak ci diaspora bi di ñaan yàlla sunu borom waxtaan wi ñu fas yéene waxtaan yàlla na doon dëgg te am njariñ. jërëjëf kàddu yi am na solo papa ñu xuus waxtaanee li nga xamante ni moom moo am dimanche fële ca stade muy diggante Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès combat bi ni nga xamante ni noonu la déroulé ba yàlla may ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ndam tey su ma la doon laaj maanaam ban jàngat nga am ci combat bi d'abord. waaw Fatou combat bi bëre naa ko wax naa ko ci seen benn nattaango ay nattaango yu bari. ci alburaax ma ne leen combat bi mooy nekk combat bii gën a gaaw ci 2025 ak 2026 may leen ardu du liggéey du am waar parce que ñaari bërekat yi li ñuy bëre bokkut Sa Thiès li muy bëre ak Zarko bokkuñu lu ñuy bëre parce que soo xoolee bi arbitre bi soufflé li ma xalaatan rek la Sa Thiès bëre am na ku ma laaj fii ni ma woy Sa Thiès buy bëree ndax loo ko doon conseillé ma ne ko Sa Thiès du ma ko koy su baar bi soufflé fetaleel jaar ngeen daw jàppante ma ne ko Sa Thiès léegi su fekkee dafay bëri di jàngat fu mbër ma ne ak fu mbër télé bu yóbbu mu tekki ngembam mais ni ma ko xalaatoon parce que daf ko mépp daf ko appel crochet gauche 2 fois 3 fois Zarko yooru mu gis ko parce que dafa diib léegi Sa Thiès gis ko daf ko jàpp daf ko xalab loolu mooy xalab mu def 4 appuis mu tàllal loxoom arbitre bi di ko bëreel comme Balla Gaye Yékini ñu bërewaat léegi nag bii bu mu jàppee au lieu kon mu xalab ko mu téye ko def ko sukkër bi moo tax jël bi leer waaw donc Sa Thiès ñu ngi koy féliciter di féliciter Zarko di wax ni làmb ji làmb ju riis la ndax man su làmb tasee dégguma accident dégguma agression dégguma xeex dégguma xuloo ci laay door a xam ne làmb ji neex ndax victoire du tax làmb neex làmb nit ñi dañuy dugg ci jàmm sañse journaliste yi dugg ci jàmm def seen reportage ñépp ñibbi ci jàmm te loolu moo am dimanche waaw Zarko nag il faut que mu defarwaat waaw xam nga bëre dee su ko mokkal mbëri yépp a ci yem Zarko Balla Gaye ak ñépp a ci yem kenn du bëre kenn du ko mokkal ba ni mokkal naa ko parce que bëre dafa bari ay façon daan ak mën a bëree dafa bokkul dóor nit mu daanu ak mën a dóor bokkul xale yi il faut ñu jàngi bëre parce que soo xoolee Zarko su fekkan ni coach bi nga xam ni moo toog ci baawu Zarko bi ko Balla Gaye xàttar bee daf ko lalli bi ko Sa Thiès bi ko Sa Thiès lallee tuur ko mu def 4 appuis dafa waroon daw jàkkaarloog moom ni ko nii mu xool li nga def kay ñu yóbbu la 4 appuis arbitre ni bëre waatal yaa ngi commencé am sens mais da ngay samp say tànk déglu ba xam lu waa ji di indi mais dafay départaat waaye daf ko mébaat mu départ jaar fi mu jaaratan te yoo cong mi non seulement bi muy songu Sa Thiès songul Sa Thiès ci kanamam boo xoolee cong mi Zarko bi muy dem
ma nga féete ca loxo càmmoñu Sa Thiès fa la songiwul ci tànk yi bi mu nee bëxër ñett dafa xar Sa Thiès parce que booba Sa Thiès ràcc nay tànkam benn tànk bi la doon jël mu daw jàpp ko ñaar danañu ko jàng danañu jàng bëre danañ jàng dóor jàng moytu dóor parce que Sa Thiès du dóor mbër mu daanu non du dóor mbër mu daanu Sa Thiès du dóor mbër mu gaañu du dóor mbër mu daanu parce que bugg ko man xam naa ko parce que xam nga soo mënee bëre bu sa bëree mokkee da ngay appel rek pour waa ji ñëw nga jàpp ko def li ngay def dem parce que soo xoolee sukkër bi boobu mooy da nga téye yëkkati ba mu jóg nga wëndeeloo ak moom mu jaaxaan loolu ñett a koy def di nga bari doole di nga defar say dorso ak say cuisse ndax loolu bu say dorso baaxul sa cuisse baaxul mënoo koo def. waaw ni mu def Zarko et puis gis naa ni ñaari affaire am na xamaguma nag exact ndax samay dooma doon bëre dama xamul Zarko woyof wala Sa Thiès am puissance kaar. mais loolu la jaaxal ñu bëree bëri parce que ñu bëri ci wàllu doole dañ doon wax naan moom Sa Thiès ëppalewul dara Zarko mais ci combat bi dañoo sentir que ni doole dafa feeñ aussi. foofu ah non yow itam bokkuñu rek yow itam njool ak ndaama kii posé ki am taayu 1m90 ak 1m60 mënuñoo bëri doole dafay am fu mu xej fa Abdourahmane Ndiaye fa la ma ko waxat moo ma ni mbër xaaral ba kii puus nga door koo séen nee na ma kooku bërikat la ak mbër bokkuñu Sa Thiès mbër la Zarko bërikat la comme Modou Lo bërikat la mbër ak bërikat bokkuñu mbër day gudd rëy day am 2 mètres mbaa mu am 1m99 am 140 120 kilos 115 kilos waaye mbër moo xam ne bu entraîné ba entraîné du passé 90 95 100 bokkuñu doole dafay am kees gu mu xej am yax bu mu xej wëlim nag ak doole bokkuñu xam nga Modou Lo keroog ba mu sumikoo Bombardier sumiku gars yi dañ ni tey jii dama yërëm Bombardier ma ne leen dama yërëm Modou Lo ma ne leen attention de Modou Lo combat bi muy may leen Bombardier combat bi muy ëppee problème mooy combat am ak Modou Lo parce que xamut Modou Lo parce que li mu yaakaar ci doole ne Modou Lo fa la dooleem yem munu ko faa dooleem ëpp na loolu parce que amul kenn ku mënoon imaginer ni Bombardier li mu daj parce que fu ne jaar na fa bist ba booy bi yóbbu ko ardo te bu fekkee ni Modou Lo song ko combat bi mën naa niil parce que Modou Lo moo songi mu mbaar ko waaf ci kawam bës ko muy siggi muy fitti mu puus ko mu jaaxaan donc doole deesu ko am ci weer deesu ko am ci ñaar fukki fan doole da nga koy wut daayi man mbërëm làmb da war di wut la daayi man soo xoolee tabarkàlla sama xaali xii na màng bëri na ba bàyyi bëri musta ñàkk doole 54 combats laa ko gemb musuñu koo dóor mu daanu musul dem ardo c'est le meilleur lutteur sa génération ak après sa génération waaw parce que manga mbër mu toog ba xaar am combat door di bëre mënoo am doole doole da nga koy wut daayi man da ngay entraîner boo amee combat entraîner boo gisee léegi mbër moo xam ne bu ñu ko joxee combat mu ni nañ ko may nañ ko xoolal li nga dégg ñu naa damay waxtaan ak sama sëriñ du dëgg dañoo amul doole bëgg combat bi am distance 2 mois 3 mois pour ñu wuti doole mais su fekkee pare nga Modou Lo daaw bëri na ci benn saison droit des arènes bëri ci benn saison ñaari grand combat yu intense ba pare di ay combat royal kooku mooy mbërëm làmb ba pare di bëri kët mais am na ci xale yi boo xoolee boo daanee ñetti nit commencé dootoo entraîner ji et puis loolu nag seen entraîneurs yi yàlla na ma yàlla baal am ñoo xam ne ci entraîneurs yi ma ko sañ a wax amuñu fayda man su ma dee entraîner mbër di ko jiitu ca saal ba di ko jiitu ca diin ya dama koy bàyyi mbër mi yor xaalisam di lekk ay millions di war 4x4am yow boo ñëw kaar ngay dugg mbaa nga jël taxi te du ko fay du ma la jiitu si maa lànk mbër mi athlète bi moo war a jiitu ki koy entraîner moo war a jiitu ci salle bi moo ci war a jëkk moo ci war a mujj Yékini bëri na ba bàyyi bëri mësta ñàkk doole tabarkàlla macha allah Mohamed Ndao Tyson la même chose yaa ngi dégg Manga 2 la même chose Eumeu Sène actuellement lamb jëpp moo ci mag te gis nga fi muy jaar xale yi xam nga lu ko def am hygiène de vie
ba pare di liggéey parce que métier bu fekkee moo lay jox teraanga da nga koy fonk jàpp ko sa fukki loxo mais toog ba am combat door a dugg saal yor say sarbet bu ñu waxee nga dawal sa oto ñëw fekk gars yi toog nga kuccu ki am na benn mbër boo xam ne dañ ko caxabal mu jaaxaan benn champion bu mag bi muy entraîné laa ko xool parce que mbër moo gis ci àddina mu sumiku biir bi gën a rëy sama biir bii mu ami fàmb yi lang nga xam ni bu gemboo dootoo gis ngemb li du yàgg ci arène bi athlète mbër da ngay liggéey di lang baar ba say loxo dëgër say dóor sa dëgër nga am ab di mënoo waaye tonton ñu gis tamit ñu bëri maanaam analyste yi nga xamante ne ñuy wax ci wàllu làmb wax nañu tamit Zarko dese na ñeme Sa Thiès ci combat bi tam ndax gis nga loolu yow. non gisuma loolu Zarko ragalul non Zarko ragalul xam nga Zarko ragalul loolu dañuy wax rek xam nga Zarko dañ ko naab parce que ñoom ñaar dañoo weccee benn affaire signature bu njëkk ba Zarko dafa ñëw samp jaaga Sa Thiès mayu ko fu mu yàq nàkkam police sonn CNG sonn ñiy seetaan sonn ki organisé sonn mu dem ay bokkam wax ak moom moo tax bi mu ñëwee deuxième signature bi xam nga Zarko bi mu këfee socc bi Sa Thiès dóor ko fayewul parce que ñaari mbëri làmb mais bi mu ko dóoree Zarko dafa replier taxaw mais Zarko musul ragal ci àddina moom c'est-à-dire nag su bésu ñàkk ñëwee da ngay ñàkk mais il faut mu xam ni li muy bëre moom mënta daan Sa Thiès bépp mbër buy laxas ci tànk Sa Thiès wala nga di ko sol Sa Thiès su fekkee da nga bëgg a bëree moom di moins nga am doole mën a xeex mën a dóor mën a moytu dóor doon der comme Eumeu Sène kurpeñ ji tàkk ngeen ànd daanu ci saaku yi pirti mais dikk di léewtoo ak moom mu di la gis surtout combat bi Sa Thiès moo dirigé combat bi mayu ko dara foofu nag parce que Fall daf ma daan wax ni ma adversaire da nga koy jàng bu arbitre soufflé pourquoi mbër yi lii ma lay bugg a expliquer pour wax ne Zarko ku dëgër fit la bu fekkoon ni dafa ragal Balla Gaye day arrière arbitre bi jël leen mu jël temps bu fekkee ne dafa ragal Sa Thiès mais ragalul Sa Thiès boo xoolee Zarko dafa samp jaaga bu Sa Thiès cokkaasee ñaari yoon mu daw dajeeg moom waaw bu Sa Thiès cokkaasee mu daw dajeeg moom ragalu ko. d'accord mais gis nañ ko après li nga xamante ni moom mooy bile défaite mu génn dal ci kaw CNG ne CNG dañoo privilégié loolu Sa Thiès ci biir enceinte bi ndax moo am na yu bëri yoo xamante ni nangul nañ ko Sa Thiès bañal ko ko. non loolu nag moom sama doom la défaite ñëw na. loolu du dara xam nga. CNG daf ko xeex combat bi. non loolu nag comme man bokkuma CNG demuma CNG làmb ji seetaanuma ko bi après bi ñu koy tegaat laa ko seetaan mais moom dafa war a gërëm yàlla rek ndax moom. li mu bëree ak athlètes yi mu daan ci kàttanu yàlla suñu borom su ko Sa Thiès daanee ale daan ko retour wàññiwul dara ci moom parce que yàqalu ko dara parce que mbërëm làmb mu war a dikk di bëre wàcc sa combat juróom-benni weer wala ñeenti weer CNG mënalu la dara même bu fekkee dañ jël benn pukus jox la ko jox kii 4 mètres yow bu ci yoon nekk fañ la jox lu mu tuut def ca la nga war a def jël sa temps. Fall def ni adversaire da nga koy jàng parce que adversaire mën nga koy seetaan ci entraînement wala nga yor ay vidéom di ko liir ba combat bi taxaw bu arbitre soufflé da ngay léewtoo dellu ginnaaw deme gauche ñu ni diwa ngay jéggi saaku ya yooyu yëpp nga jàng ko xool ko mais bu fekkee arbitre dafa soufflé ndaanaan bu sol ni Sa Thiès parce que soo xoolee Sa Thiès li mu bëri ak Siteu xool li mu bëri ak Boy Sey parce que man fi ma xamee ni Sa Thiès ndaanaan la contre Boy Sey dàq bëri ci Sénégal moo Ousmane Diop Balla Gaye 2 kere ba mu daanee Ousmane Diop laa ne kenn mënul tee mu dégg roi des arènes Sa Thiès bi mu daanee Boy Sey laa leen ne ndaanaan kulu fàddira ngi nii mbër
defal li nga war a def xam nga dafa du yàgg ko yow sa digganteeg CNC bi ak sa digganteeg sa adversaire su tegoo ci temps lépp du passé parce que combat bi mutul une minute waajalal lépp bala ngaa ñëw waajalal su fekkee CNC privilégié nañu kii lii laa war a def su fekkee yemale nañu lii laa war a def su arbitre taxawee nii lii laa war a def su arbitre taxawee nii lii laa war a def dinaa la indil loo xam ni fekke woo ko arène sénégalaise bi ñu koy tas Mbaye Guèye ko tas Tigre de Fass lu mel noonu la woon parce que boobu jamono Alioune Fall dafa ñëw def ñaari cumikaay teg cumikaay fii teg cumikaay fii nekk fee waa këram teg fii cumikaay Mbaye Guèye ñëw ne leen fii ñaari cumikaay jaadu benn cumikaay man fee laay toog boobu CNC amut mu wax ak promoteur bi Alioune Fall bañ ak waa këram nee na dem soogi feneen Mbaye Guèye ne dans 5 minutes su jógul fee ma dem 5 minutes jógu fa Mbaye Guèye sàqi keroog la toj arène sénégalaise bëri na juróomi at di fay arène boobu ñu tojoon yóbbu seng yi parce que boobu amateur yi ñu yóbbu nañu ay dénk ñu yóbbu ay xer ñu yóbbu benn seng nga gis ku gàddu aw seng ñii gàddu bamboo ba ñu dénk am lii xewutan et tant d'autres menacé ñu arrêté ko ci yàlla na ko yàlla xare àjjana donc loolu dafa bokk ci li yàq làmb mais Zarko moom li mu def daal man daal d'accord naa ci moom maa ngi koy féliciter parce que jàmbaar la wane na njàmbaar ci signature yi wane na ci jom jël dikk na mbër mu ne dem bête noire Balla Gaye Eumeu Sène daan na ko 2 fois il faut mu nungu Modou Lo Balla Gaye daan na ko 2 fois Tapha Tine Balla Gaye daan na ko 2 fois te ñoom ñëpp ko jox Tapha Tine mu bañ Tapha Tine mbëri ragaluñu ko lu ci loxo bi la ñu ragal mais c'est loolu mooy logique gu sport dina am koo xam du la jubu parce que Sa Thiès bi ko moom bi mu wëree ndomb Sa Thiès takk ko te daanu ko xam na ne bu ko songee mu di ko gis du ko mën a daan wër nga mbër ndomb ba takk ko mënoo koo daan takk ko wër ko ndomb ba takk ko mu fexe ba tàqariñ say loxo ñot di la indi ci kanamam daan la mais bu la nga di ko song mu jàkkaarloo yow te jant bi soo lëndëmut te mu lusit su fekkee ni maa indi woon Zarko dama ko naa jëlal sa temps jéggil saako yi ñaari yoon am ñaari avertissement door a taxaw dëggal sa bopp dama koy wax jëlal ñaari avertissement waa ji naago parce que làmb ji Zarko amoon na ko mais ay booru 18h 18h30 la ko ñàkk. loolu. ah non yow tamit loolu yëf la nag làmb di nga bari doole am kàttan am ñaan ba jant bi soo nga ñàkk ko di nga indi poids 140 kilos dem ba benn heure bi nga oyof am ci làmb. luy waral lool ci mystique lay tegu. ah oui làmb lépp mystique la mais loolu sarax a koy def nag ñaare. mais ñu bëri dañoo jàppoon ni sax na Zarko mooy daan parce que gis nañu bëree bëri dañoo joxoon Zarko li nga xamante ni moom mooy victoire bi laata combat bi di ñëw. non non ñooñu xamuñu làmb dañ ko tegoon ci bakkan dégg naa ku wax sax ni benn reporter bu wax ni Zarko moo ëpp doole Sa Thiès ne Zarko mooy daan gis naa ñu di ko teg di ko waar mais loolu bu mu ko defati Balla Gaye Sa Thiès ñaan yi mu am dëgg c'est samedi. samedi bi paase avant combat bi. way ak sarax yi mu génne samedi la xam nga làmb combat bu yàgg man ngay dépenser dem Tamba dem Ziguinchor dem Kédougou dem Bakel làmb lu mu gën a yàgg gën a bon ci ki ko teg ci ñaan man maa la wax loolu da ngay dem nekk ci àll bi ba làmb des ñetti fan kii génne ñetti sarax dikk nungu sa bés jël succès bi jël bëre bi jël duma yi téere yi nag rafet na ci vraiment parce que loolu décor la
butéeli rafet na ci mais am na fu ñuy defee ne mbër mi am na sëriñ fekk amul sëriñ. kon su ma la déggee bu baax maanaam Zarko jekk woon na Sa Thiès mais 18h30 la ñàkk victoire am. waaw. daa waroon gën a teel làmb. waaw xam nga du sax gën a teel xam nga làmb xanaa xamoo ne Mbaye Guèye contre Boy Bambara Boy Bambara dafa daan Fass ba Fass jeex am na benn sëriñu Mbaye Guèye alluway xànjar la yor ne Mbaye Guèye alluwa ji soo boyalee fourne bi feek 6 heures jotut nga xam ni des na des 5 minutes arbitre bi soufflé bu ko teg ci sawara yi su ngeen ko teelee teg waa ji du dikk ci làmb ji Fass julli 2 heures rek jël àlluwa ji teg ci fukki kilo yi këriñ dóob Boy Bambara ci balankaar lañ ko teg indi ko won ko amateur yi ne leen mi ngi nii température am yéeg ba mënatul gis ñu teg ko ci balankaar ambulance indi ko ñu won ko amateur yi génn ndànk ñibbi tiit après ñu door ramassaat bëriwaat dafa am ñaan ci làmb yoo xam ni su fekkee yàlla nungu na ko soo ko defee mbër mi du mën a dikk waaw. alors Papa Khadim Samb moom la Actumedia SN ak seen bés di amal jotaay alors papa bi combat bi jeexee xel yi ci li mu dem moo dina combat bi war a taxaw te mu jaar bi amateur yi bëgg ko moo dina combat bu mooy bu ak Sa Thiès en tant que waajur Sa Thiès déjà en tant que amateur aussi gisul combat bi teel na wala ban gis-gis. non normalement ci yoonu làmb bu fekkee Sa Thiès li war a nekk ci moom a ngi nekk ci moom war naa mën a bëre fin du mois bii ñu dëgmal dans 20 jours mbaa 15 jours bu Modou Lo paree promoteur bi pare semaine prochaine war nañoo mën a bëre. woy ak ci dynamique bi Modou Lo nekk dama la ne compétition Sa Thiès a gën a nee doon gone moo mujj ami victoire te warta ni gën a néew doole warta gën a néew poids su Modou Lo d'accord normalement Sa Thiès war na mën a bëre ak Modou Lo fii ak 3 semaines moins de 1 mois déggoo may la Modou Lo li mu def moom rek moo ko mas a def ci roi des arènes benn saison nga bëri ci roi des arènes moom rek moo ko mas a def benn lutteur musu ko def ci àddina bëri ci ak ñaari ndaanaan daan leen kenn ku nekk mu corrigé la daan la su ma yoroon Sa Thiès su promoteur bi taxawee bu indee avance suba sodi ma jël avance bi bu ko neexee ñu bëree dimanche prochain su amee date wala samedi wala lundi wala mardi muy nocturne di bëre bëccëg mais su fekkente ni Sa Thiès dynamique bi mu toll mi ngi xalaat naa Modou Lo su may bëreeg moom naa toog 4 mois ak naa toog 5 mois amul njëriñ xam nga soo gisee may la athlètes yi ak yee bokkuñu xam nga Manga bi muy daje ak ay tubaabu joor ñoom ay di ramas ak ay Mor Nger ay Baye Daouda Fall ñoom xam nga bu ñu demee ci joomaay lu ñu koy wax buñ ko jàpp ñaanal ko ba ay loxoom di dox muy gis victoire yi gën a rëy Manga demul ci benn sëriñ ñun demuñ ci benn sëriñ ne ko takkal loxoy tubaabu joor wala téel tànk yi wala bu mu gis Manga dañ ko naa ñaanal Manga ba bu ñu ko jàpp rek moom na lusit ba gis mbër mi rek suñu tegantee bët baal bët suuflee mu jeex mbër day àgg foo xam ni boo fa tolloo dangaa war a doon ak tukkal mbaa nga doon séq ak dangin mbaa nga doon yëkku kooyu loolu moo normal. mais gis nañ Modou Lo tam nee na maanaam Sa Thiès bu mu yàkkamti bëri ak moom loolu la wax ci interview bi nga xamante ne mujj nañ ko jël comme vidéo. waaw mais Modou Lo nag da ngay xam ni ku man communication la loolu wax la c'est normal mais bu ne fekkee Modou Lo parewul bëri Sa Thiès na laaj yeneen combat na laaj Tapha Tine wala mu laaj bari na ñu fi mën a bëreel waaw donc Eumeu Sène na ko daan am na combat mais Sa Thiès na laaj Tapha Tine bëreeg moom pourquoi pas waaw na laaj Tapha Tine bëreeg moom wala mu bëreeg Gris Bordeaux combat la waaw. papa ñu ngi waajal face to face bi war a dox ci diggante Siteu ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 combat la boo xam ne tamit bëgg démb rek ci temps bi am na ñu bari bi ñu gisee macha allah poids ak physique bi Balla Gaye yore nee nañu ni daal peut-être que ni daal am nañu confiance bu baax ci physique ak poids bi nga xam ne moom lay combat boobu boo ñu ci doon jàng rek
ci lu tënk lan nga ñu ci mën a wax. combat boobu bu fekkente ni ñaari mbër yi taxaw nañ dëggal seen bopp mooy gën a gaaw Balla Gaye Siteu mooy gën a gaaw Balla Gaye Zarko bu ñaari mbër yi taxawee Balla Gaye taxaw Siteu taxaw kenn bañ a arrière mooy gën a gaaw combat bii kirib tàcc lay doon li ma waxan waaw waaw maa la ko wax de parce que Balla Gaye mbërëm làmb la te dafa bëgg ndam te Siteu dafa def lu rëy ndax dafa bëreeg roi des arènes indil ko coow te ku bëreeg roi des arènes nga attention Siteu mérité ko indi mu bëre ak ki nga xam ni kii mooy Lac de Guiers mérité ko indi mu bëre ak ki nga xam ni mooy Modou Lo ndax nag mbër mu bëreeg Modou Lo mbër muy dajeeg yow war na koo waaj wax naa ni Balla Gaye mësta bëreeg mbër mu mel ni Siteu loolu nag tojaguma ko waaye Siteu mësta bëreeg mbër mu mel ni Balla Gaye. lan nga bëgg a wax foofu ci leeral parce que maa ngi dégg sax yenn communicateurs yi wax naan bu dee bëri rek la moo xam ne ni Balla Gaye moom Siteu lan nga bëgg a wax ci li nga wax nii. non non ñoom ñi koy wax xamuñu làmb. làmb day wor kenn mënta na xalaat ne Boy Niang dana daan Balla Gaye de man nag làmb laay wax waxuma far am naa nag mbër yu ma faral ku ne xam na ne Balla Gaye sama dooma ndax bëgg yëg a koy fay xanaa xamoo ni balaa Aziz ànd ak Balla Gaye ci Aziz ci Balla Gaye la ma fekk mais ñiy wax loolu dañuy bëgg lu neex Balla Gaye Faal daf ma waxoon ni ma làmb du ak maas dabante la te ku ci yàgg ku la man fekk la ci yow xelaatoo woon ni Modou Lo dina àgg ak Siteu fi mu àgg ak moom kenn mësu ko xelaat ci àddina kenn mënut a imaginer ni Modou Lo dina taxa ñaari xale yi duma leen daan leen benn mooy kenn mënut a imaginer ni Boy Niang dana daan Balla Gaye 2 làmb demewut noonu Balla nag ndaanaan la dama wax ni su fekkee Siteu taxaw na Balla taxaw làmb ji mooy gën a gaaw Zarko ak Sa Thiès di nga gis jël bu rëy waaw. mais gis nañ ci te bëreem benn la moom bëreem benn lay def yàqamtewu ci dara xanaa loolu Balla Gaye moo tax nga koy wax làmb ju gaaw. non Siteu bu benn Balla Gaye du ko may moo tax may la bu ñu taxawee déggoo li ma wax. laaj bi nga may laaj tontu naa ko dama ne bu Siteu taxawee dëggal boppam samp jaaga combat bi mooy gën a gaaw combat Zarko Sa Thiès ndax bu arbitre soufflé Balla fekk ko fi mu taxaw suñu jàppantee it mu jeex bu seen loxo yi laalantee su fekkee Balla mépp na Siteu taxaw wala Siteu mépp Balla taxaw ñoom ñaar ñu daw na rénkum làmb ji jeex parce que ay bërikati loxo lañu te wax naa ba tàyyi gaa yi ne Balla bëree tax yàlla indi ko àddina maa la wax loolu. tonton duñu ñëw ba fii te duñu la laaj tam ci mbër bi nga xamante ni doomu Tafa Gueye la gis nañ ampleur bi nga xamante ni am na ko premier combat arène am coow li topp ko mu ñàkk li nga xam ne moom mooy combat bi tey combat bi naka nga ko gisee ak doomu Moustapha Gueye bi. waaw di ko ñaanal rek Madiagne fii baayam jaar ci làmb yàlla na ko fa yàlla jaarale. moom dafa donn ngemb waaye coow li mu aman man xamal naa ni du mën a daan waaw daanoo gënoon ci moom baayam dañ ko jox ngóor joom mu kott ko biij daan ko jël bu rëy stade Iba Mar Diop ñu jox ko Birane Gueye mu daan ko loolu reporter yu ndaw yi fekkee wuñu ko maa ko fekkee ñu jox ko Balla Beye numéro mu dóor ko dóor yu metti daan ko jël bu rëy keroog bi ko Balla Beye daanee laa leen ni Balla Beye daan na ko waaye Tafa Gueye ko man
boo Balla Beye 16 maan a koy engagé 16 maan moo daa takk weer yu amul bët mais bañ ca demee gis nga ñaari carrière yi mbër dafay am défaite bu la def mbër ndax Fils de Tigre xamut ki ñu ko doon jox baayam xamul ki mu ko jox xam nga manager daana jàng adversaire entraîneur bi daana jàng adversaire ki lay entraîner physique ki lay entraîner boxe ki lay entraîner judo ki lay entraîner karaté ñooñu kenn ku ci nekk dañuy xool sa adversaire xool yi bëtam gis nga booy boobu bi ma xoolee bët yi xool mâchoire yi booy ka musuma ko gis laa leen ne ya defet jël yàllaa ko yor mais xale bii der la te boo xoolee Fils de Tigre ko ëpp moo sut waaye xam-xam la indi parce que bi mu àndee ak moom boot ko ñu dem ci suuf raam loolu soo gisee mbër def ko te mbër mi loxoom féete kaw bii féete ci suuf tànkam féete ca kaw mais bu ngeen jógee da lay sukkër bi nga jaaxaar noonu la ko def loolu xam-xam la du bërëb ko ne parce que ñi ko Fils de Tigre ñi ko jox booy ka xamuñu booy ka man musuma gis booy ka wax dëgg yàlla mais ci festi laa xool bopp bi xool mâchoire yi déglu ko waaw Fils de Tigre nag ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla def roi des arènes. ndax bëri baa ngi ni mu bëree keroog. ah non non loolu li mu bëree baaxul bàyyam nag mbër la xam nga sa bàyyi doon mbër taxut nga doon mbër nañ waxante dëgg bëre dañ koy jàng man nga koo doon te doo ko man mbay gee dàq bëri ci àddina amul doom juy bëre Papa Kan caaro yi dóor na ñëpp ñu daanu ba ñu tudde ko roi des arènes amul doom juy bëre mu loo amul benn xeetu ndeyam ak xeetu bàyyam ku ma sa tekk ngeen bëre daf koo jàng ba pare def ci jomam waaw Parcelles amutoon mbërëm làmb Grand Yoff mësta am mbërëm làmb mais nit dafa dikk jàng ko ba mokkal ko di ko pratiquer sama baay mbër la lu tax nga mën a bëre ñaari affaire am sa baay day taxaw jàngal la bëre jàngal la xeex ba nga mokkal ko su la ko jàngalee ba nga mokkal ko boo koy tari doo sonn mais il faut Tapha Gueye tal ko nag waaw il faut mu tal doomam sama rakk la su ma xarit la di xale bu baax mais il faut mu tal doomam na ëmb doomam di mën na nag bañ a ànd ak moom ñëw ndax daf koy indil pression même moom ci boppam doomam di bëri sax mu toog di reporter waru ko def c'est pas normal na koy jàngal na ko jàngal bëre jàngal ko physique jàngal ko wut ko koy jàngal boxe moom ci boppam mën na ko jàngal boxe dafa bokk ci dàq xeex ci Sénégal benn mbër mës sa taxaw ñi may taxaw ni maa dàq bëre Tapha Gueye doo ko dégg ci àddina Tapha Gueye dàqumaa bëre ngay dégg su fekkee dafa bëgg Fils de Tigre egg fi mu war a àgg lañ ko defaral la koy fay Mbaye Gueye mën na koo jur te da ko daan boot buy dugg ci làmb ji Moussa ñi ngi di ko boot dafa koy tal wutal ko doole wutal ko ñaan wutal ko xam-xam wutal ko gàllaaj ba mu ne kekk su ko waajalee ba muy dem mu ñaanal ko tëdd këram bàyyi ko mu dem bëri ji ànd ak moroom mais muy bëre nga toog ci kii bi mu yaakaar na yow ngay reporter ci sa doom ba tey pression bi dafay diis 99% amut kenn ku ci dégg daal di sa baay daa ànd ak yow Double Less Balla Gaye dégg na daal di ñu war a xam ne moo ko jur xamal nañ ne moo ko jur ñu naa doomi Double Less ji mais Balla dégg na daal di Double Less door a dikk bokk si ndax jàngalu ko bëre Balla Gaye 1 moo ko for jàngal ko bëre moo tax may féliciter Balla Gaye 2 bàyyi Balla rek lay wax waaw fonk ko bugg ko Balla moom yàlla na ko yàlla xare àjjana donc daal li ma bëgg wax mooy Reug Reug fekkewut bëre ak Papa Kane yéen xamu leen ne Reug Reug xamu leen ne kaneen la dëkk caaro yi dañ defa ne séréer la dafa dem jàngi bëre ndax siddiit gaa nga fa mais bi mu wóor na ko ne li mu bëgg foog mu génn wuti ko dafa jàng bëre ci mbappari ñu defee ne séréer la ba mu mokkal bëre door a dikk ñu ni kii sëti Modou Kane Caaroy la Papa Kane bàyyi na fi ay doom
anañu Ousmane Ngom am nay doom Alioune Fall am nay doom Mor Fadam am nay doom mu amee métier bu ko sa baay pratiquer ba dégg ci daalit boo ko bëggee da nga koy jàng mais su fekkee jàngoo ko ay tàccu ak propagande du tax nga dégg daal yi sama doom ji ma di ko ñaanal moom itam Ada Fass dangaa dégg ñu ni bàyyam danaa bëre dégg nga ñu nijaayam da daan bëre te ndaanaan kullu fadrin la am na combat bu rëy bokk na ci combat yi gën a neex ci saison bi ndax ñaari xale lañ yoo xam ni xale yu am avenir lañu ci làmb te duñu foye bëre waaw duñu foye bëre ñaari xale lañ yoo xam ni tabarkàlla bu leen fi yàlla bàyyee di nga gis nekk ay champion am na xele bu ma gis itam mu feeñ Pikine Prince waaw xam nga Bitère du yàgg ci banc de touche koo gis mu yàgg tuus topp ci mbër mënta dégg daali boo naree dégg daali da ngay feeñ rapidement donc Fils de Tigre ñu ngi koy ñaanal yàlla na doon roi des arènes waaye maa ngi conseillé papaam na tal doomam waaw na tal doomam sama xarit sama doomi ndey muy déegool naw naa ko trop ci loolu déegool bi mu demagul Màkka même bu Boy Niang dee tuus day tuus ànd ak moom sol mayo di tuus Boy Kayre bu Jéen Kayre yi bëre day tuus parce que lu gën a jigéen gën a yey mais nag bëre moom sa baay doon mbër sa maam doon mbër boo ko jàngul doo ko man de tubaabay ndeyam tubaabay baayam waaye bi mu bëggee diplôme dafa jàngi